di ñaan yàlla vidéo bi yàlla buñ ko musa teg ba ngeen war ko déglu ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu am na waaye bu amee duñu wàññi dara ndax ñun yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale leen def projet bi wala maa ngi faroon ci fii wala maa ngi faroon fële est-ce que su ma demee duñ jàpp ni méngoowuma ak ñoom déedéet parce que ànd naa ku nekk fii taal na loxoom ñëpp leen rek lañu laaj kenn ku nekk boo ñëwee nangul règle yi mooy ñu ñëpp dañoo war a ànd suppi réew mi lii fi xew mënul wéy àndal alalu réew mi détourné ay milliards dugal sa poche ak sa njaboot wala yóbbu ci ay banque denc jamono jooju jeunes yaa ngi bëgg a dee dem signé contrat bu la neex ñu jël alalu réew mi yëpp tubaab bi génn yóbbu ñun ñu toog fii di sukuraat te ku bëgg a gém seen réew ñu ne doo fa dem tënk boo xam ne suñu koom seen loxo la nekk suñu koppar sax seen loxo la nekk ñun moomuñu fi dara loolu la ñu bëgg mu jeex ku ànd ci loolu boo ñëwee ànd ci fas yéene ñu ànd liggéey ci loolu am nga sa place ci projet bi kon maa ngi talal sama loxo ñëpp buñ ci yeggee candidat bu ñu recalé da nga nekkoon ci candidat opposition bi talal nañ la suñu loxo di la woo nga ñëw dugg ci projet bi bul ay conditions yooyu teg jaru ko du marchandage réew mi lañ jiital waaye bu ñu yàlla joxee réew mi kenn ku nekk ci na nga toll ak la nga war a mën a yor dañ la dénk nga liggéey waaye nga liggéey ngir yàlla rek ak liggéey ngir yërëm askan wi la nga ca war a am ci payoor di nga ko am te yem ca ba ca yokk dara la nga ca war a am ci payoor da nga ko am te bañ cee yokk dara loolu la ñu woo Sénégal yëpp amuñu ci barrière amuñu ci frontière intellectuelle yi engagement dafa jot de réew mi ko laaj intellectuel Sénégal yi ndax dañoo am intellectuel yoo xam ne macha allah tabaraka te engagé nañu ci seen façon ndax lu xew ci réew mi dinañ joxe seen xalaat waaye dafa jot 2024 bi tournant la boo xam ne waruñu ko rate dafa jot ngeen gën a suubu waa diaspora moom chapeau yéen moom su ñëpp meloon leen heure bi kenn waxatu du ma leen wax dara les acteurs politiques la société civile ñëpp ñu ngi leen di tàllal suñu loxo les mouvements citoyens ASC yi sax xeebuñu 2024 dafa war a doon loo xam ne sénégalais ñooy wane seen bopp woon àdduna bi yëpp nag nous sommes un peuple fier ndax xam nañ ñu bëgg xam nañ fi ñu bëgg a jëm te 2024 mooy doon suñu vraie indépendance le 25 février 2024 ci la suñu vraie indépendance yi démarré kon buñ ko raté ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen jaajëfal di ñaan yàlla mu yokk sutura ci réew mi yokk jàmm ci réew mi di ñaan yàlla vidéo bi yàlla buñ ko musa teg ba ngeen war ko déglu ndax buñ ko tegee rek mooy lañ ma yéegaloon ne ñoom ña nga ca loolu am na waaye bu amee duñu wàññi dara ndax ñun yàlla rek lañu gëm te réew mi rek lañu bëgg kon yàlla ñu yàlla jàppale leen def jàmm ci réew mi def ci progrès ak prospérité waaye yàlla du soppi ci réew du waa réew mi mën a soppi ci seen bopp alquran moo ko wax yàlla mànd na mànd boo xam ne laa yughayyiru du soppi ci réew loo xam ne waa réew ma ci boppam ñoom waroon nañ ko mën a soppil seen bopp bu ñu wanul yàlla ni bëgg nañu rek yàlla seetaan ni waaye dañ koy ni bëgg nañu waaye jëf nañu sax bu ñu jëfee nag ba mbir mi sës ba mënatuñu ba ne mata nasrullah yàlla say ala inna nasrallahi qarib buñ demee ba mënatuñu ba ne kañ la yàlla di ñu wal yàlla doog ñu feeñu rek mais tant que defoo yàlla da lay seetaan jëf nag dafa jot Sénégal te jëf jooju ñu ngi ko war a mandargal le 25 février bu soobee yàlla asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. réew dafay toll à des moments historiques moment historique boobu la ñu toll dafa am
yow mi bindu woon ci liste yi pour voter ji xamal ni carte yi tàmbali nañ koo joxe fépp ci Sénégal nooy def pour jot sa carte jëlal récépissé biñ la joxoon nga dem ci sa préfecture wala sa sous-préfecture ñoom ñooy joxe carte yi nga jëli sa carte su dee sa récépissé dafa réer dangay dem police nga uti certificat de perte ak certificat de perte boobu noonu nga dem jëli sa carte yow mi doomu réew mi voter lu la war la te ngir voter danga soxla sa carte électeur